waaye sëñ Daouda maa lay nuyu bu baax nekk si yite yi rek waaw waaw xanaa ñu développé tuuti rek si lu jëm si wàllu Iran ak Israël ak outil yi ñu jàll si tuuti rek que ni Iran nee na ñoom dañuy modifier position bi nu amoon si arme nucléaire waaw ndaxte ki xamle loolu nag mooy que ni conseil bu guide suprême république islamique bu Iran ñu naan ko Kamal Karazi moom moo déclaré loolu nee na actuellement nii daal Iran positionnement bi mu amoon ci arme nucléaire que ni moom du defar arme nucléaire ndaxte dafa xaraam daal ndaxte boo ko dóoree di nga rey ba rey ñoo xamante ne ni bokk na ci guerre yi waaw mais nag comme ni ma ko waxee woon noonu année 2000 bi passé guide suprême bu Iran ayatollah ñu naan ko Ali Khamenei moom dafa publier woon benn décret ni dañuy tere biir Iran ñu defar fa arme nucléaire si base maanaam li taxoon ñu kii lool neen dañ ko tegoon si base islamique dañ ko defoon ci base islamique maanaam daal maanaam bi islam daal moom moo tere lu mel noonu moo tax nee na ñoom ñu tere woon ko waaw ba tax na daal actuellement nii ñoom nee nañ loolu dañ siy dellu ginnaaw neen nag actuellement nii man gaal sama xalaat bu gàtt bi ma si am rek mooy que ni xëy na seen uranium bi dafa mat maanaam daal am na arme nucléaire ba tax actuellement nii maanaam genre déclaré que ni ñoom am na arme nucléaire man loolu laa koy jàpp ndaxte États-Unis États-Unis ne waxoon na ni Iran dana am arme nucléaire fii quelques semaines waaw États-Unis kii woon na lool ba tax na waxoon na lool ba tax na actuellement nii le fait que ñu am ko rek comme déjà am nañ ko loolu tax ñu ni ayatollah li mu interdit woon moo année 2000 interdit ni dañuy tere ku defar arme nucléaire biir Iran léegi conseil bi tey mu wàññeeku ni dañuy modifier loolu ndaxte actuellement ni Iran dafa nekk ci menace moom moo tax ñu pare pour defar arme nucléaire mais comme ni ma ko waxee li genre déclaration que ni ñoom am nañu arme nucléaire la daal waaw beneen bi stop mooy que ni outils yi ñoom dañ ni ñoom am na ndam ndaxte waa États-Unis dañ doon waxtaan ak ñoom ci pet pour ñu changer seen positionnement bi nu nekk ñoom outils yi mais ñoom li leen tontu mooy que ni ñoom li ñuy defuñu ko pour xaalis wala pour dara ñoom dañ koy def pour lu maanaam wàllu lislaam ak neen islam daal moom moo tax ñuy def li ñuy def aussi tamit seen maanaam comme waa Palestine ñu nekkee ay naar ñoom ñu nekk ay naar arab ñoom ñu nekk ay arab du moins mais ñoom loolu moo tax ñuy wax loolu moom moo tax ñuy def li ñuy def mais nekkul ni affaire de xaalis wala affaire moom moo tax ñuy jàppale waa Hamas yi loolu outil wax ba tax na daal neen outil ñoom li ñu déclaré mooy que ni ñoom am na ndam waaw pare na waaw loolu moo tax ñoom ñu ne am na ndam le fait que États-Unis wàññeeku di waxtaan ak ñoom si pet rek am na nu jafe-jafe si mer rouge bi moom moo tax ñu bëgg leen convaincre pour ñu arrêter li ñuy def asalaamaaleykum ñu wax naa leen baax di leen ziar waaw suñ daaw de maa lay nuyu bu baax a baax gis nga de dama commencé woon nag dèjà ma amoon gan quoi li nga wax moo tax ma mujjoon arrêté quoi Russie de en tout cas li ma la mën a xamal ba xam mooy que ni Russie dëgg la mi ngi si guerre ak Ukraine
mais daal d'une part daal da nga naan région yi mu wax moom la bëgg a nangu, mais d'une part tamit da nga naan est-ce que région yi la bëgg a yem ndaxte ba ngay xool ay Géorgie yi président bi si àndula woon ak ñoom Russie dafa dem daaneel leen ba pare lu tolloog 20% si suufu Géorgie actuellement Russie ñoom ñoo ko téye ba fi mu ne nii am na ay manifestation yu am man fan yii yëpp pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a dafa am citoyen yu Géorgie yoo xamante ni dañ bëgg a dugg biir Union européenne mais gouvernement ba fa nekk ñoom comme ñoom ay pro-russe lañ ñoom bëgguñu dugg biir Union européenne ndaxte am gouvernement ba fa njëkkoon nekk li leen si fekkoon ñi fi nekk ni xam nañ ko ndaxte comme ni ma ko waxee bu fekkoon ni maanaam comme même pas un mois rek dama fàtte jours yi mais daal ay quelques semaines rek la Russie renverse gouvernement ba fa nekkoon 2008 ba actuellement nii ba léegi nii Russie jël na si Géorgie plus de 20% si seen territoire maanaam tey bu fekkoon ni benn gouvernement dafa nekk bëgg a yëngu ñoom taxawoon nañu ay am na ñaari pàcc 20% yi taqaloowul nañ dafa jël fële jël fii léegi boo ko boole mu nekk 20% si suufu Géorgie pour daal au cas où beneen gouvernement bu ñëwee bëgg leen sonal ñu wàccee leen waaw léegi nag loolu moom moo tax actuellement ni tubaab yi indi ba gouvernement Géorgie ba fa nekk sax nee na actuellement nee na Union européenne occidentaux yi daal ñoo fa indi révolte boobu fa am ni occidentaux yi ñoom ñoo ko fa indi loolu gouvernement ba fa nekk wax ba tax na kon tey xam nga ku nekk xam na nu dëkk yooyu yëpp Union soviétique lañ bokkoon te Poutine bokk na si li ko gën a metti mooy que le fait que ñu tas Union soviétique te man li ma xalaat mooy que ni Union soviétique boobu occidentaux yi tas moom la Poutine bëgg boolewaat mu nekk benn waaw ndaxte da ngay xool dëkk yi nga xamante ni ñoo ànd ak Russie seen président yi ak Poutine benn la ku si nekk ay Biélorussie ay ku si mel ay Biélorussie ak ay Géorgie bare na daal dëkk yu ay Kazakhstan dëkk yooyu yëpp seen gouvernement yi Russie la ñu àndal ñoom ak Poutine réeréewuñu si benn côté waaw kon tey bu fekkee ni Russie kon tey boo gisee ni Russie tey dafa bëgg nangu Ukraine aussi timit occidentaux yi ni Russie bu paree si Ukraine si ay Pologne ak ay Lituanie ak yooyu la jëm en tout cas neexut a weddi daal neexut a weddi waaw ndaxte daal comme ni ñu ko waxee rek ñooñu comme genre colonisation bi France yore woon Afrique Russie noonu la bëggee yore foofu que ni daal lu neexul Russie du am si dëkk yooyu waaw ndaxte boo xoolee doxalinu Poutine rek nga xam ni loolu bokk na si looloo tax sax OTAN si seen bopp di profité di jël ay Suède ak ay Finlande yëpp boole leen si OTAN pour daal ñu teel leen a freiné ndaxte balaa muy agsi si yenn dëkk yi faa mu jaar si dëkk yi sësoog Russie waaye lépp loo gisu ne benn lay commencé ndaxte bu ngeen xoolee Ukraine bi Russie bi mu ko commencé 2014 la 2014 la créé leen ay rebelle ba fi mu toll nii ñoom ñu mujjee dugg si guerre bi ni dañuy nangu tel ak tel mais daal li am solo ba am solo daal mooy que ni Russie daal ay mbiram daal des na leer bu ñu waxantee dëgg rek des na leer que ni li mu waxoon rek moom la bëgg waaw ndaxte bu ngeen gisee li tax OTAN dugg si biir guerre bi am nañu ay renseignements yu leer yoo xamante ne ni ñun xamuñu ko
waaw te aussi OTAN tamit avant muy def bien vrai que nag OTAN moo def provocation yi OTAN moo ko def mais nit ki bu jógee ak dooleem gis affaire yomb si moom mën na continuer waaw ndax OTAN dafay bëgg di yaatal boppam Russie bëgg di yaatal boppam moo tax ñoom ñaar seen dëkkin du neex. waaw beneen bi stop rek mooy que ni New York Times moom dafa ñëw ni maanaam daal États-Unis dafa trahir Israël waaw mais nag man li ma jàpp mooy que ni loolu lu nu teg la rek ndaxte wax dëgg yàlla nit ki yow boo nee nitu dëgg nga te aussi dafa am ñoo jiital te nga ni adduna bi dëgg moo si war a dox te boo gisee kuy ànd ak yow di def sale boulot li ngay def jéem a def mooy que ni écarté wu si wax mais doo écarté wu si jëf waaw ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis boobu ba léegi mi ngi yóbbu ay conteneur arme biir Israël te comme déjà Rafah moom moo des yaakaar naa ni bu dee Allemagne yi ñoom dañ fay yóbbu arme bu dee français yi dañ fay yóbbu arme waaw comme déjà États-Unis moom leen wax ni moom mooy les gendarmes du monde am na loo xamante ni tey bu si àndee ak Israël forcément que adduna bi dinañ ko xoole beneen bët moo tax moom dafay jéem a tâche maanaam tilim bi nga xamante ni moo nekk si yërëm États-Unis moom lay jéem a raxas ba tax na mu ni dootuma ko joxeti arme affaire yooyu te li gënoon a ñaaw mën naa wax ni lu si ëpp jàll na actuellement nii Rafah moom moo si des waaw ndaxte ku nekk xam na ni guerre bi dëggale États-Unis moom moo wane boppam que ni damay jàppale Israël mais dëkk ponkal yëpp ñoo jàppale Israël muy Grande-Bretagne ak Allemagne ak France ñoom ñëpp ñooy dugal seen alal si biir Israël waaw mais nag États-Unis mën na jël ay arme jox ko Allemagne jox ko Israël mën na ko jël jox ko France jox ko Israël pour wax la que ni daal seen mbir yi yëpp affaire tappale la daal dañuy tappale mais États-Unis li muy wax amul lenn loo xamante ni gëm na loolu sax bokk na si li tax benn journal ñëw ni maanaam Joe Biden xam na ni ñoom bomb yaa nga xamante ni moom la ñu jox Israël moom moo tax civilu Gaza yi di dee loolu moo tax ñoom ñu retiré armes yaa nga xamante ni ñoo ngi koy jox Israël loolu nag ñoo ngi ko doon mi ngi ko xamle si CNN ndaxte ku nekk xam na ni bombardement yi ñoom ñooy rey civil yu bëri bombardement yi la ñuy deewee waaw mais bu fépp fu combat am civil dañuy daw duñ fa nekk mais waa israéliens yi ñoom des fois dañuy ciblé benn bâtiment rek dóor waaw léegi buñ ko dóoree dinañ faray ñu bëri ba laalaale ay civil loolu moo tax ministre secrétaire américain de la défense naan que Lloyd Austin wax loolu nee na Lloyd Austin moom dafa nee na loolu dañ ko examiner pour kii bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi ko doon jox Israël bomba yooyu moom moo waral civil yu bëri di dee neen loolu moo tax ñu suspendre loolu ak aussi tamit geste bi muy def pour dugg bi Rafah loolu Austin wax yooyu yëpp ay tappale rek ndaxte Israël le fait que am na loo xamante ni daal obligatoire la si président américain ndaxte booy yëg da nga koy waat te xam nga bu baax programme États-Unis programme Israël du moins programme Israël mooy que ni Palestine moom dafa taxaw aussi tamit Joe Biden ba léegi waxaat na si CNN ni actuellement nii ñoom li nga xamante ni moom lañu wax ni dañuy suspendre seen armes yi ni jox Israël
neen nekkul loo xamante ni ñoo ngi koy appliqué ndaxte moom si li mu wax nee na Israël duggagul biir Rafah mais nee na bu duggee biir Rafah rek si la ñuy soog a si la ñuy soog a taxawal lool daal loolu la Joe Biden doon wax waaw nee na ba léegi dugguñu Rafah ñoo ngi taxaw si buntu Rafah mais daal buñ duggee rek mooy que ni dañuy suspendre daal li nga xamante ni moom lañ doon jox si arme Israël dañ koy arrêté loolu la Joe Biden doon wax ñii dañ yëpp nit ñi comme ku jàpp nit ñi doof quoi xam nga dañuy théâtre xam lu ñuy def ñoom ak Benyamin Netanyahu ñooyam ba léegi moom Rafael Grossi mi nga xamante moo jiite agence internationale énergie atomique di AIEA moom li mu déclaré moom dafa ni Iran bien vrai que ba léegi mi ngi yokk uranium mais tekkiwul ni Iran actuellement ni am na arme nucléaire Rafael Grossi loolu la déclaré. waaw France moom France démb seen bi ñuy ubbi seen kiw Jeux olympiques yi Marseille ñoom dañ doon toppandoo comme Russie yi seen avion yi ni mu doon kiiyee seen drapeau Russie dañ doon toppandoo far ñoom ñu rëdd même drapeau Russie daal moom la ñu kii xam nga ñoom dañu waroon def bleu blanc rouge mais liñ def mooy que ni blanc bleu rouge maanaam daal drapeau Russie daal moom lañ dóor si Jeux olympiques yi ba muy ubbi ay pilote ñoom ñoo ko doon kii si kaw pilote 3 pilotes xam nga comment dire 7 6 9 pilotes lay doon léegi 3 yi bu nekk ak couleur am mais couleur yi dañ jaxase ñu def drapeau Russie daal mais comme niñ ko rëddee du drapeau France mais drapeau Russie la mu nekk affaire bu doy waar dèjà moom Russie moom mi ngi si biir olympique bi xam nga dañ doon wax naan ay Russie dañ koy interdire drapeau am du dugg si biir Russie du dugg si biir France pour Jeux olympiques yi mais actuellement nii moom Russie moom moo ubbi Jeux olympique bi